ba tey tamit ñu gis ki nga xamante ne ni mooy le président Macky Sall def na fi génn ñëwaat na indilaat ñu mesures yu bees tàq muy état d'urgence assorti de couvre-feu ñu bëggoon xam loolu tamit lan moo si ay kàddu Mame Mactar. waaw balaa ñuy clôturer chapitre LGBT yi dama bëgg a profiter seen antenne mettre sévèrement en garde parce que tooñ baaxul lesbienne bu ñàkk jom te mën a tooñ sëgg ci réseaux sociaux yi sëgg si deru Jamra rek depuis bi nga xam ne Jamra convaincre na état bi ba ñu créer une commission d'enquête sur les conditions de délivrance illégale des récépissés ba wax naa ko sànq le directeur des libertés publiques mu di Ahmed Fadel Kane wax na ni jot nañu ndigal pour ubbi ci ab enquête kooku daal chaque mois mu am fem bu mu ñu defal bi mu mujjee def nag benn live la maa ngi koy mettre en garde mag sutura bu mu am moo ko may boppam tooñ baaxul ñun état bi la ñuy waxal yéen du da ngeen yow ci ñi doon wax naan amuñu preuve du ci nga bokk jox nañu ay preuve nag AIDS président góor jigéen bi ko jiite di Jaaji Diouf 650 membres joxe nañ numéro récépissé ak adresse am association góor jigéen bi ñuy wax Prudence Jamil Bangoura moo ko jiite joxe nañ adresse am adresse siège yu association bi numéro de récépissé bi góor jigéen yu mel ni yow lesbiennes yi seen kuréel mu ngi tudda sourire de femme dégg nga Ndeye Kébé ko jiite noonu lañ ko toppee ba 16 associations yëpp a mat ñu daal di ko jébbal ministre de l'intérieur léegi bàyyi état bi gëstu waaye yow ñu ne une furo rek nga naan man ngeen di tam dëmb ku la tudd dañ la tudd da ngay bàyyi kay ba état bi def enquête ba enquête ba dem ba sa cappaandoo la boo amee looy wax nga wax ko voilà dama mënul woon ñàkk ma profité ci parce que elle exagère 2 fois de suite mu ngi live sëgg si suñu der te jotewuñu ak moom dara voilà léegi li nga doon wax ci affaire parce que ñu bëri nee nañ loolu sax dafay yokk waaw moo leen may fi voilà ok ñu gis ni tamit président génn na fi li nga xamante ne nii mooy état d'urgence ànd ak couvre-feu de 21h à 5h du matin am na ci ñoo xamante ne nii ñu ngi naan loolu dafay gën a pousser jeunes yi ñuy rassembler wu parce que fi ñu rassembler mooy dem ci ay appartement comme dafay pousser tamit borom ñaari tur yi ñu gën a mën a daje dafay pousser aussi lesbiennes yi ñuy gën a daje loolu lan moo ci ay xalaatu. waaw xam nga déjà bu ñu nee couvre-feu loolu du ci Macky Sall ndax amul xam-xamam moom du bokkul ci way kër docteur moom dafay liggéey ak benn structure médicale de gestion des urgences de gestion des épidémies voilà kon ñooñu ñooy indi ay xalaat ne quoi yaakaar nañ ne lii ak lii war nañ ko def ci gën a mën a fàggandiku moom nag mu daal di ko formaliser en tant que voix la plus autorisée du pays nee nañ leen def lii alors ma jàpp ne nag kenn bañul restriction yeeg parce que lépp dañu bëgg rek luy aar njaboot gi aar askan wi ndax ñu mucc ci mbas mi waaye mbir yi dañu moytu di bettaate di bett nit ñi ndax xam nga damay citer mesure couvre-feu bu bees bii ñu jël te ëpp ma leen ci xam-xam ndax ñun ñëpp ci askan wi la ñu bokk am na ci ay quartiers populaires yoo xam ne chef de famille seen loxo jotul seen ginnaaw xëy na ñoom buñ joxee dépense u añ fa la seen kàttan yam bu reer jotee xëy na dinañ jël 100 francs 200 francs jox xale yi dem débrouiller ji ñii dem sa bopp koñ ba gis maire fondé wala maire laax wala maire nga lax jënd fa benn kaasu fondé am lu ñu diisale seen biir balaa ñuy tëddi waaw boo nee 9h ku ma gis si mbedd mi di nga xam maire ba daan jaay fondé foog mu daw laqatu ji te xëy na ndeysaan borom këram amul doole ci la daan foraatu di taxale pour joxe dépense kon kooku tamit ne mbëpp daanu xale yi nga xam ne ci la ñu daan reere dem tëdd xiif y a des aspects sociaux yu dramatiques yoo xam ne ñun dem nañ dans plusieurs quartiers populaires def nos enquêtes de proximité y a des familles qui souffrent de ce couvre-feu ñaareel ba yéen amu leen problème yéen presse bi da ngeen am seen lijaasa seen carte de presse heure boo leen mënti rentré alkaati bu leen interpellé nga ne presse bi laa bokk ñu ne kon yow c'est pour des raisons de service mais am na ñoo xam ne mooy jànq yi liggéey ci kër yi man am naa suma benn grande sœur jànqam Kër Masaar lay ñibbi dafay teel a wàcc 4 heures rek mu libéré ko waaye terewul
circulation bi xëccoo yi ci oto yi dugg oto wàccaat jàpp nañ ko fii booru Tëngéej waxuma booru Malika fitnaal ko cet aspect là aussi dafa mat a bàyyi xel loolu yëpp li ko waral bettaate bi parce que président Macky Sall dafa wax je pense un mardi rek ñu ne couvre-feu bi suba lay commencé mercredi voilà alors léegi nag ci wàllu mbas mi ñëpp fekk xam nañu ne mu ngi fi dugg le 2 mars 2020 ci la corona dugg ci Sénégal ministère de la santé nee na cas importé la woon moo doon premier cas waaye ba ñu demee ba fin mars ñu ne waaw xaw ma yaa 20 xaw ma 30 infection dem ba fin avril yaa nangam dizaine d'infection ak nangami décès weer yi daw ba fii ñu toll di wax di janvier 2021 Sénégal a ngi ci 22 000 infections ak 518 décès alors kon nag yii ñuy wax baax na da ngeen takk masque mesure barrière maytu leen saafonte yi accolade yi les poignées de main yooyu baax na gel hydroalcoolique yi eau de javel raxasu leen ak saabu waaye ñu ngi koy def depuis commencement bi waxuma la ne sax feebar bi stagné na sax waaye au contraire dafa jolli kon am na lu manqué ñi nga xam ne nag ci ñoom la ñu yaakaar muy nasaraan yi ñoom ñoo ñu gën a jommi ndax ñooñu dontalee su dee ay gel hydroalcoolique ñoo ñu ko ëppale foofu ndax ay usine gel la ñu am ay usine eau de javel ay usine saabu waaye boo ci jëlee ku la neex ñoom ils sont en pénurie ndax France weer yi passé rek dañu nekkoon en pénurie de masques chirurgicaux Chine ñoo leen xettali États-Unis dañu nekkoon en pénurie d'appareils de respiration artificielle Russie bu Vladimir Poutine moo leen xettali ba mujj gi sax seen président bu doy waar bi Trump naan ñaata lañ la amee mu ne non c'est pour des raisons humanitaires Italie am na près de 200 médecins yu fa corona yóbbu ñu ñàkk seen bakkan kan moo leen xettali Brésil keroog ñun ñëpp seetaan nañu TV5 ak France 24 scène bu doy waar mooy un cargo ba muy wàccee les médecins brésiliens pour ñu ñëw xettali les italiens nga gis ci des médecins yu ñuul kooku ndeysaan sama xel dem ci suñu maam yu ñuul yi bañ leen daan jëlee ci pays Afrique yi yóbbu leen soppi leen def leen ay esclaves ñuy bay ay toolu coton kii ay kii léegi sëtu ñooñu ñooy xettali sëtu ña leen daan ña nga xam ne seen maam ñooñu daan noot mu nekk image bu doy waar donc ñooñu ñëpp ñu ngi ci pénurie waaw ba France ngi nii près de 40 000 morts États-Unis léegi bi Biden di def discours am nee na egg nañu ci 400 000 morts waaw kon feebar bi ak mesures yi ñu jël yëpp bés bu ne geste barrière cas communautaire cas contact yàlla dafa faale yooyu dafa am kon lu manqué li manqué te mooy suñu conviction tant que boolewuñu suñu borom subhanahu wa taala ci waxtaan bi di nga xataraayu cas communautaire ak cas contact ak cas nangam ak ba xar te yëf yi du dem fenn waxuma ne nag on va pas vaincre la maladie xëy na dañ ko vaincre mais dana métti lool keroog dama ko wax ci benn télévision benn naataango ne waa d'accord nañu boole yàlla ci waxtaan wi léegi naka lañ ko ciy boole ma ne ko merci bonne question ndax 94 yàggul fàtte xaju fi dafa am natt bu wàcc woon fii ci Sénégal ñi di ko wax bekkoor kooku waxi wolof la pour xale yu xaw a occidentalisé yi bekkoor mooy sécheresse rek bu metti dem nañu ba nawet ba jeex ndox tuurul ba nawet bëgg a fekkiwaat beneen nawet suñu mbokk baykat yi di vivre un douloureux calvaire ba leen état bi joxee jiw ñoom nee nañu taluñu jiw balaa ngaa tal jiw li ñu la jox comme jiw nga lekk ko ñu dem ba amatuñu dara télévision day wone des sols de culture aride yu wow koŋ ak tàngaay naaj bi ba dafa doon xar di craqueler mel ni dafa am tremblement de terre jur gi di dee par centaine bëy nag yi xar yi ba mujj gi nag loolu moo jur le phénomène de l'exode rural parce que ñoom dañuy yaakaar ne xëy na capital bee tane ñu di fi ñëw pour am lu ñu faraatu daan seen doole d'ailleurs sax jeexital yaa ngi fi ba léegi mooy bitig mag yeeg marchand ambulant yi
c'est des ay jeexital la ci exode rural ba amoon. alors ci la sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh yal na yàlla yokk leeram daal di jël kaddu ci télévision nationale ak rajo yi waaye dafa jël kaddu rek jox xor bi baaraam waa météo ne météo bàyyi leen di tuumaal yàlla. maa ngi dégg souvent seen bulletins yi nga naan Sénégal tawul Sénégal la ngay taw waaye ca géej ga ndax suñu borom am na fayda boo xam ne soo ko faalewul mu am fayda boo xam ne day toog di la seetaan ba xam ndax yaay dogal iblis ay dogal wala moom mooy dogal kon nag su malaaka yërmande yi sàmmonte ak digle yàlla mooy bu nawet jotee benn yàlla ku am kàddu la benn goutte du manqué li yàlla diggée ne dana wàcc ci liitaru ndox dana wàcc dara du manqué waaye ndox mooma bu ñëwee ba tiim dëkk boo xam ne mu nga tàng jër ak i bàkkaar mooy yàlla gi bari njaaloo gi bari ko ëpp sa morom doole dóor fen sos yàq der rambaaj boroom ñaari tur yi surtout ñooñu suñu borom daal di ne malaaka yi dem leen ngeen tuuri ga géej ñu puus niir yi ba ca géej ga mu taw ca géej ga kon Sénégal a ngay taw loolu la sëñ Abdou Dabakh wax waaye ca géej ga ndeysaan ba ko président de la République déggee ñoom ñaar ñu jokkoo ci ginnaaw gi mu boole ko ak le ministre de l'intérieur Madiang Khary Dang alors sëñ Abdou Aziz ñu jox ko kaddu ci rajo yi mu ne man day seen mbokku taalibe bu ñàkk solo xam na ndeysaan il est extrêmement modeste moo bëggoon rek ñu essayer li suñu borom wax na ko ci suratul Tawba wax na ko ci saar yu bari ci ku tooñ nooy def ba jubawaat ak sa borom nañ jéem rek et c'est très simple laajul xam-xam na ñàpp tuub dellu ci yàlla alors mu daal di joxe ndigal ne nañ ubbi jàkk yëpp na fa ñëpp a dem te kuy dem na nga sol sa yére ba gën a toroxlu ci sa yére lu waay xam ci loo mën a jàng ci sàbbal yàlla nga def ko mu ne léegi laa jokkoo ak sama naataango le cardinal Yacine Thiandoum moom tam joxe na ndigal dégg nga pour que église yi jàngukaay yi fees alors ñu ngi ko tàmbale booru timis nekk ci jàkk yi istighfar yi di dal salatul fatih yi di dal mimiya bu Seydi Hadji Malick di dal xasaay di sëñ Touba yi di dal lu waay mën a jàng ko waaye surtout astaghfirullah yi ak di tuub ci yàlla waaye balaa minuit rek asamaan si ne yuréet ba pare tee taxaw nag ci dëkk bu toog presque 2 ans taw di taw ba le lendemain ci laa doog a dégg presse bi la notion d'inondation ndax xam nga ñaan léeg-léeg bu nangoo rek sonnal borom alors ma ne nag yàlla jooju fa newoon en 2014 te ñu tuub mu baal ñu yàlla jooju moo ne ci corona bii ay cas contact on a 5 cas communautaires yàlla faalewul loolu na ñëpp a dellu ci suñu borom ndax suñu borom la ñu tooñ sëñ Sidi Maxtaar sëñ Muntaxa Mbakke Bachir wax na baat bu am solo nee na virus bi dafa am bakken ni ñun ku ci nekk ci ñun yàlla ba mu lay wàcce fii da nga am mission ba ngay wuy ji boromam yàlla na yéex virus bi yàlla koy yónni am na lu muy dox kon nag ñun li ñu war a def dëgg la mesures yi baax na da leen raxasoog saabu dégg nga geste barrière mais c'est insuffisant nañu koy mën a mottale mooy nañ jox yàlla wàllam ni ñu mën a jox yàlla wàllam mooy nañu tuub ndax malédiction bii wàcc suñu kaw suñu borom faagaagal ko wala boog mu néewal ko doole lool ba ndànk-ndànk ba ni mu fiy jóge mooy suñu xalaat. ñu gis ni tamit ki te dogguma la nag ndax firnde bi nga junj sànq wane na ko naka ngay jëlee jàkk ju rëy ju day ni grande mosquée. sous prétexte de Covid-19 depuis le 20 mars nga ne ko ràpp tëj te suñu borom wax ne ci suratul jinni wa anal masajida lillahi jàkk yi samay néeg la yow nga ne ko ràpp dàq yàlla daa di def ni góor jigéenu France yi def sëñ Modou Lo Gabou déclaré ko indésirable tubaab nee na la nature a horreur du vide ba Iblis toogee gis ne génn nañu yàlla ci jàkk yi mu woo jarbaatam yëg leen daal ne ñëw leen xéewal am na góor jigéen yi ñëw di sëy si biir jàkk ji voilà. ñu gis ni tamit ki nga xamante ne nii mooy sëñ Mbaye Sy Mansour amoon na tamit sarax yoo xam sëñ Mbaye Sy Mansour wax dëgg yàlla itam amuñu payam mook grand frère am sëñ Muntaxa yal na yàlla dëgëral seen cër yokk seeni wér saxal leen ci kanamu njaboot gi ba mu yàgg lool te Covid bi ba mu amee gis naa ne daanaka gis nga yàlla rek buy defar
alors ñoom ñaar dañu am des positions complémentaires dañuy mottalinte ndax bërkaat yi démb rek ginnaaw li ma wax sànq te sëñ Muntaxa àddu ci daal di ñuy yee bu baax ci mission virus bi am ay sarax yu mu digle gis nañ itam deful ay fan sëñ Mbaye Sy Mansour moom itam yëkkati kàddu yu ñu mel waaye moom itam waxi retour à Dieu la wax mais ndéem Amérique bii mois de mars Donald Trump ak li muy say-say yëpp woo na les rabbins les prêtres les imams Maison Blanche ne leen feebar bi jolli na ëpp na loxo yéen nag lu seen xalaat waaye ñoom ñëpp ñoo bokk benn kàddu tooñ gi dafa bari nañu dellu suñu borom moo tax Donald Trump c'est le seul chef d'État au monde bu décrété woon le 15 mars journée nationale de prière waaye malheureusement amul woon temps mu am suivi parce que daf ko bëggoon def chaque 10 jours campagne électorale bi ubbi talatu ko ndax politique ak bëgg a toogaat ci nguur gi waaye ndéem moom saay-saay boobu moo am boobu idée mais Macky Sall moo ko ci gën a jekku parce que il a la chance de diriger un pays à 98% de croyants catholiques et musulmans confondus bu woowoon sëñ Muntaxa woo sëñ Babacar Sy Mansour ak ñeneen ñu baax ñi nekk ci këru diine yi ne leen dama bëgg ngeen xelal ma ñu jéem a xool ni ñuy mën a instituer journée de prière ñu seet ni ñu koy defee ñooñu dinañ ko mën a jàppale ndax xutbawu sëñ Mbaye Sy Mansour ak xutbawu dégg nga sëñ Muntaxa moo ëpp doole junni yoon junni communiqué conseil des ministres bu gouvernement bi ndax ñoom bu ñu waxee dana am impact kon nag ngir yàlla na Macky Sall xool ak kilifa diine yi ni ñu mën def ba instituer journée de prière ndax ñu mën a mottali liggéey waay kër docteur yi encore une fois waa kër docteur yi nga xam ne kenn amul seen pay nelawuñu lekkatuñu naanatuñu boo gisee professeur Seydi gis Ablaye Diouf Sarr xool seen bët yi nu mu xonqee nga xam ne ñii ñu ngi fees dell ak yi bori nelaw yi ngeen def yëpp baax na mais c'est insuffisant nañu boole yàlla ci waxtaan te ñu ngi ñaan yàlla président Macky Sall jéem a rapproché wu des autorités religieuses ñu seet xalaat boobu nuñ koy mën a matérialiser ndax yàlla wàcce yërmandeem ndax yàlla woyofal nattu bi ndax 2020 bii nga xam ne mu ngay dem mu ànd ak corona bi wéy ba fu ñu xam nañ fa jëm. comme ni ma la ko waxee rek ci sama bi ma lay posé question ni ma ko commencé woon ñu bëri dañ ni couvre-feu bi dafay gën a rapproché borom ñaari tur yi couvre-feu bi dafay gën a rapproché ñi nga xamante ne dañoo bëgg a nekk si lu bon ñu nekk si lu bon parce que nee nañ appartement yëpp ñoom ñoo koy loué ngir mën a tase foofu loolu tamit lan la est-ce que tamit yàq amul loo xamante ne mën na ko yàq tamit ci société bi. waaw mais ñoom day bu ñu amee jom. gis nañu li fi dal ñi violé couvre-feu bi waaw ndax am na ñu violé couvre-feu bi yoon dal na seen kaw ba caabi féete leen ginnaaw gis nga les soi-disant fils à papa seen procès bi passé parce que ñoom ñëpp tëdd nañu juróom benn weer ci kaso bi voilà durée détention préventive bi ba gis nga bi ñu leen àttee la ñu leen condamné dafa méngoo ak la ñu jot a tëdd ñu daal di leen yeewi ñooñu c'était en violation du couvre-feu ba pare mu am alkaati bu ñàkk fayda bu leen ko doon yombalal moo leen doon transporté xaw ma moto la yor la xaw ma moom tamit yoon teg na ko loxo alamaan ko voilà kon nag borom ñaari tur yooyu ñu naan dañu gën a rakkaajoo couvre-feu daf leen di gën a rakkaaju ñoo la gën a xam li leen di xaar à moins que ñu bëgg a jël les risques ba pare lu leen ci fekk ñu xam ne ñoo tooñ seen bopp. ok tonton Mame Makhtar lan la ñuy wax aussi ci policier bi nga xamante ne ñu ngi ko rajee yàggul ñu ne woon dafa demoon doon ziyaare ji ki nga xamante ne nii mooy Serigne Modou Kara ñii ne dafa bàyyi postam dem ñii ne dafa gis Serigne Modou Kara xër gu mu xër ci moom tax mu sukk ci suuf ak tëneem ba tax ñu raje ko loolu lan moo ciy say xalaat. waaw man léeg-léeg damay jaaxle bu ma gisee intellectuels yi naan wooy on est dans un état laïque ay tubaab yu ñuul kukka yu nekk fii ci dëkk bi. Alors il faut la séparation de l'État et de la religion li xew léegi sànq te télévision te ñëpp seetaan ko investiture Joe Biden seen téere diine la teg muy injil bi yonent Yàlla Iisaa di Bible ci la waat daal di prêter serment yéen les talibés de la laïcité à la sénégalaise la yéen a gën a lay ñii États-Unis ba tey muy la chambre des représentants muy le Sénat kilifa gu dem ca pupitre ba discours balaa ngaa daaneel am na baat booy yëkkati ba c'est devenu une habitude mooy God bless you
yàlla na leen yàlla sàmm que Dieu vous bénisse loolu waxi diine la ñoom ci seen bopp seen billet de banque muy dollar slogan ba fa ne lan la xam nga am na dëkk yu naan un peuple un but une foi ñi naan liberté égalité ñoom dañu naan in God we trust c'est en Dieu que nous croyons ñooñu yéen a leen gën a démocrate yéen ñuy wax waxi laïcité ak seen complexe tubaab yi leen kon américains yi loolu terewu leen développé di sóoraale diine ci activité adduna yi jëmelewu leen ginnaaw au contraire daf leen jëmale kanam kon alkaati bi bu jógee ziar wasilam ci cadre boobu la rek waaye bu ma doon moom balaa ma doon dem damay simmi sama tenue lonk ko après daal di dem tenue civile ziar voilà man c'est la seule remarque bu ma ci def mais il a le droit su jootal wasilam waaye erreur bi mu def rek warul woon sol un tenue qui est un symbole républicain tenue takk-der voilà c'est la seule erreur bi mu def mais am na droit jébbalu ji wala su jootal ki nga xam ne mooy wasilam ñu gis ni sànq sax yaa ngi juum ba naan ma jaari saw bi sama turandoo boobu nga xamante ne ni nit ñi nee nañ dafa réer depuis ñii ne mu ngi ñii ne moo demal boppam ñii ne demalul boppam indi problème ku nekk kuy parent rek maanaam am nga lu la naqari képp kuy élève tamit am nga lu la naqari ba bërki démb ñu déggaat que ni moom moo demal boppam loolu yan gis-gis la si tonton Mame Mactar am. waaw xam nga affaire disparition man dama ko dund mois de février daaw avec ma fille te xam nga waajur dafa sensible buumu njureel dafa fort ndax man 24 heures rek la disparaître waaye gis nga yëngal naa dëkk bi yëpp alors que y a certaines familles te vraiment maa ngi leen di ñaanal yàlla dimbali leen ci wàllu woowu dañuy am doom bu disparaître 10 jours 15 jours yëngalu leen au contraire bu xale bi rëppee tas àdduna bi yëpp ba ñëw indi portable bu bees ak montre or ak yaa foo jëlee lii waaw loo may nag alors donc 24 heures rek la disparaître dëkk bi yëngatu alors yàlla dogal nag te maa ngi ko ci gërëm le commissaire Bara Sankhare de la sûreté urbaine bi nga xamee ni bi jàppale woon na ma ba jël signalement xale bi tasaare ko partout yàlla dogal itam ca ngoon nga le même jour ma woo ko mu ne ma ñun police ñu ngi wër rek de gisaguñu dara waaye ma ne ko waaw mais yàlla sant yàlla mu ne ma ne ko y a une famille laayeen bu dëkk fii ci wetu mausolée Seydina Limamou gis nañ ko mu ne anamu ma ne indi nañ ko mu ngi nii waaw kon ana kaay dam ca rajo ya di përëx yi ñun police ñoo def géolocalisation suñu appareil localiser ko ci benn auberge ba jëlee nañ ko fa kooku ay kàcc la. loolu nekkul woon dëgg. ay kàcc la. et je l'ai dit 1000 fois. La police n'a rien trouvé. C'est une famille laayeen ñoo ko trouvé indil ma ko man maa ko jël dugal ko ci oto yóbbu ko police ci commissaire Bara Sankhare j'étais pas obligé de le faire parce que c'est une affaire privée waaye maa ko yóbbu pour mu interroger ma ko ba xam qu'est-ce qui s'est passé waaye këlee laa xamul fu mu jëlee ay information ak lan moo doon intention parce que dafa jëkk ne c'est pas un enlèvement ku waxi enlèvement dans ma plainte c'est même pas une plainte c'est une déclaration de disparition. Dans ma déclaration dama ne ma fille a disparu ça se voit qu'il ne s'est même pas donné la peine de lire ma déclaration ba pare ne nous police nous l'avons retrouvé ak suñu appareil GPRS ñu localiser ko ci benn auberge moo tax ma woo chef am ne ko yow xale bi yéena ko gis wala mu ne non yow yaa ko indi ma ne ko waa sa waa ji xataraa yu ci rajo yi lu ko dal alors kon tooñ nañu ba fi tooñ yam mais moom dafa disparaître woon wala dañ ko enlever woon fenn famille boobu ma lay citeel dafa am ñaari doom yu tolloog âge sama doom ñu dem fa xaw ma dañ doon attaaya xaw ma dañ doon nelaw fa la rek fanaan nelaw fa wala nelaw nag après mënatuma ko jot ci portable am alors ñooñu nag dégg coow li ci rajo yi man maa alerté rajo yi xam nga ku bëgg lu leer doo def loolu alors mu dégg yooyu ak réseaux sociaux yi je remercie au passage sa naataango Mati 3 Pommes ñoo ñëpp jàppale ma ci ba coow li bari moom moo daw jël taxi indi ko ne kii sama kër la ne waaw ma ne ko nag pourquoi elle ne répond pas mu ne ma da doon nelaw
ma ne ko nag xaaral ma woo police parce que police ñu ngi xaar waaye ba may laata woo police seen waa ji commissaire Diassé Dioum le lieutenant Diassé Dioum porte-parole dam ca rajo RFM ñun police gis nañu xale bi da doon kii dañ ko géolocaliser fekk ko ci benn auberge alors benn waay ne ma waaw nee nañ day ci auberge lañ fa ma ne xale bi bu demoon rey nit sax mbaa mu tuxi yàmba mbaa mu naan sangara c'est pas le rôle du porte-parole de la police de s'en prendre à une petite fillette qui avait à peine 18 ans bu fekkee combat bi baayam di mëneen neexu leen il faut s'en prendre à son père attaquer son père à visage découvert waaye il faut pas s'en prendre lâchement à sa famille alors kon nag loolu maa ngi ciy profiter pour introduire affaire Diary Sow bi ça a été un événement douloureux mais c'est derrière nous saay-saay ak góor jigéen ak lesbienne yi si doon dugg di sotti essence pour di xamba ñoom ñëpp daanu nañu ce n'est pas la police je le répète te police ak may dégg qui a découvert ma fille mais c'est son père qui l'a amené à la police ginnaaw famille ba mu demoon ca ñoom indil ma ko waaye nag c'est très facile pour se justifier nga ne waaw avant famille boobu di ko indi jaar na fee jaar faa jaar ca auberge jaar ca jaaykati sënga yuy waxi ku daanu si saret la voilà donc c'est comment ça s'est passé c'est comme ça que ça s'est passé c'est pas la police qui a découvert ma fille man famille line boobu ñoo ko découvrir indil ma ko ma jël ko yóbbu ko police pour audition voilà donc dama ko dund ba tax na damay ñaan presse bi ñu dawal tuuti yërmande à l'égard de la famille de Diary Sow nañu wàññi spéculation bi nañu wàññi à peu près yi nañu wàññi yaakaar naa foog naa loolu dafa metti parce que à chaque fois les familles se nourrissent d'espoir te li ci ëpp dafay nekk en contradiction ak li keneen wax kooku la mu wax nekk en contradiction ak li Massamba wax Massamba ab uuteeg Mademba ak Makumba dafa metti ci famille yi ñuy dund loolu alors ba tax na rumeur yi mujj génn itam gis nga dañu ne woon elle a donné signe de vie elle a nangam waaye consulat bi démentir na wax yooyu yëpp waaw ndax ñoom yaakaar nañu ne police bu amoon lu mu découvrir les premiers à être informés au premier chef ñoom la war a doon voilà kon nag nañu tënku ci autorité consulaire yi nañu tënku ci enquête de police professionnelle bi ñu toog déglu leen te nañu bàyyi di dugal suñu kàddu ci loo xam ne xamuñu ci dara voilà te mënuñu lu dul rek par conséquent ñaanal xale boobu la yàlla sàmm ko yàlla aar ko dàqal ko seytaane nit ko génne ko ci situation ba mu ne ba wax dëgg yàlla mu dellu ci njabootam dellu ci njàngam continuer à honorer notre pays ci note yu rafet yi mu am ndax nekk na fi 2 fois championne du Sénégal nekkoon na fi tamit Miss Science waxuma Miss Jongama de nekkoon na fi Miss Science alors xale bi nekk référence boo xam ne ñu ngi ñaan moroom yépp ñu roy ko ci ay jikko yu rafet ak jom ak bëgg a jàng. ñu gis ni tamit tonton Mame Makhtar mu ngi doon am xeex tamit boo xam ne ba tey puisque moom tonton Mame Makhtar moom du seetaan dara lu ñaaw fii ci Sénégal ba gis nañ ne mu ngi doon xeex li nga xamante ne ni mooy série yi fi am ñu gis ci ay xeetu ñaawteef yu nekk te série yi mën nañu xale yu ndaw yi rek ñoo koy seetaan ñu gis ni ki nga xam ne mooy tonton Mame Makhtar am na lu mu ci doon xeex mais ñu gis ni xeex boobu dafa mel ni daal amul njëriñ fi mu toll nii parce que wax ñëwoon nañ nga ne def nga plainte mais dañu gis tey ni yi ñu génnewaat moo gën a garaaw yi nga xamante ne nii sax jot na jàll ñu bëggoon xam ba xam seen xeex moom dafa mujjul fenn wala ñoom dañoo am doole wala lan moo xew ba amuñu ci retour ba tey. xam nga fan yi comme ni ko ñëpp constaté dans les réseaux sociaux dérive audiovisuelle yi dafa jékki rek ne tël daal di takkarnaase waat mu di réewu leen di génn série góor jigéen xale yi ñu maquillé ñuy def rosa di regeju def ay pastel damm yi loxo di waxi góor jigéen gis nañu tamit néegu sëy di def des scènes érotiques au lit gis nañu tamit dégg nga infidèle épisode bii ba ko jiitu daggi saaga ndey ak yeneen gars yi jóg nag waaw ana Jamra xanaa lii Jamra yëgu réseaux sociaux yi bés bu ne interpellation ma ne Jamra ne tekk li ñuy jot ci ay message WhatsApp SMS ëpp na 200 peut-être même 500 parce que am na lu Imam Massamba jot te yëguma ko mujj gi nag ay kilifa woote
waa Jamra lii xew ni yëgu leen ko xanaa ma ne ah kay yëg nañ ko waaye dañ daan gis yu mel ni bu amee rek ngeen alerté ko ma ne ko waaw yow rus nañ la waaye am na loo xam ne fàtte xaju fi janvier 2019 bi ñu jógee ànd ak waa comité de défense des valeurs morales bu ñoom sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall ak Adama Mboub dal ci kaw maîtresse d'un homme marié ndax li mu doon def la promotion de l'adultère, l'apologie de la fornication sur fond de pornographie verbale ba ñu ko dénoncé réseaux sociaux yi loo fa doon gis Jamra mooy kan fii du état islamique fii du Iran fii du Afghanistan et puis sax noo leen def ba gis ko lan moo leen teree zappé ma profité nag wax ni te waxuma ko pour ut lu neex kii que ce soit bureau exécutif Jamra tàmbale ko ca bopp ba imam Massamba Diop jusqu'au 30e membre du bureau exécutif je pèse bien mes mots amu ci kenn kuy seetaan série c'est pas que dañu xeeb producteurs yi waaye ça ne nous intéresse pas te dañu amul jotam waa kon léegi nag la question se pose comment naka la Jamra def ba xam que am na ay dérives ba plainte ci topp c'est très simple nii Babacar Diagne bu CNRA def am commission de visionnage mais Jamra yaa xëy dafa am suñu commission de visionnage aussi composée d'une dizaine de compatriotes ay bàjjenu gox des jeunes des étudiants et autres des bénévoles yoo xam ne ñooy suñu bët di suñuy nopp ñooñu bu ñu gisee des dérives ñooy def extrait vidéo def ko ci clé USB yónnee ñu ko bureau exécutif bi daal di ko répercuter au gendarme de l'audiovisuel noonu lay demee waaye Makhtar Gueye seetaanul série parce que y a des mauvaises langues qui disent que pa bi daal série rek lay seetaan xawma ci benn nu trame histoire bi demee. Deuxième précision am na ñu naan waaw Jamra xanaa dañu bëgg a ériger wu en gendarme de la morale wala en directeur de la conscience defe naa yàpp sénégalais yi weesuwul ak ku xam sénégalais son attachement aux valeurs de démocratie et à la liberté d'expression nga di ko utal ku koy tànnal lu mu war a xool ak lu mu warul xool loolu yàpp sénégalais yi la ndax yéen waa presse bi am na expression pertinente boo leen di faral di utiliser en disant que les adultes sont majeurs et vaccinés kon ñun ñooñu itteeluñu les adultes ñi ñi itteel mooy ñi nga xam ne ils ne sont pas majeurs et vaccinés muy tout tànk yi ndax suñu borom moo wax ci téeram bu tedd bi ne yéen way jur yi njaboot gi ngeen yore moomu leen man maa leen jël dénk leen ko considéré naa kon yéen way jur yi ay sàmm ngeen des bergers te àla kulli alin ku ci nekk bu bés pencee la ma la dénkoon pour nga sàmm ko danaa la laaj noo ko sàmmee ñooñu itteel mais pas les adultes et nous n'avons pas le droit en tant qu'adultes d'avoir une position de lâcheté consistant à les abandonner à les laisser à leur propre sort à la merci des producteurs audiovisuels véreux yi nga xam ne wutum xaalis ak bës jaral na leen xeetu ñawteef bu ne ñu di ko wasaare xale yooyu la ñuy protéger et c'est notre droit le plus absolu parce que suñu position comme troisième explication position consommateur la rek moo tax léeg-léeg ci suñuy communication ñuy sargal jàmbaaru góor yi nekk Ascosen sama doomu ndey Momar Ndaw ñu ngi aar askan wi ci jàlloore bi ci mujj mooy ceeb bu ban boo fi doon dugg ñu di ko tuddee bifalu mu sakkan lool nekk bon marché nekk en réalité dañ ko rax avec des cristaux de gel dafa weex comme ceeb nekk pepp comme ceeb waaye du ceeb naturellement ça se digère waaye nag ñoom ba ñu jëlee échantillon jox ko ay laboratoire ñu gëstu ko ndeke c'est cancérigène xeex nañu alerté état fekk si leen nangu ceeb bi des centaines de tonnes kaka fi dugal nag ñu fëgg ko amaan 40 millions gàcce nga la ma waa Ascosen waaye léegi nag du ceeb bu bon bi rek ak tamaate bu périmé yi ak boîte de conserve bu varié yi rek mooy produit de consommation les dérives audiovisuelles yi dugg ci yóoru xale yi di yàq seen jikko rax ci dolli di leen jàngal comme nu mu tuddati réewu leen wane ay góor jigéen ñuy jouer ay rôle góor jigéen di regeju di xaxataay ak ree di tàppasante entre góor jigéen yooyu aussi c'est des dérives audiovisuelles yuy dugg ci yóoru xale yi dugg ci seen xel di yàq seen jikko
ak di def ci ñoom yoo xam ne dafa safaanoo ak xaala laahu xaala rasulullah ngeen ne nag bu kenn wax Jamra dafa bari wax kon nag suñu taxawaay loolu moo ko waral par conséquent ñii wax naan Jamra ngi kii rek waaye jariñul dara waaw dañu def effort pour nekk à jour dans le suivi de l'actualité sociétale et particulièrement dans les combats de Jamra suñu premier jàmmaarloo mois d'août la de l'an 2000 dama koy tënk ndax temps bi may ñu ko Canal Horizon moo doon dawal benn série boo xam ne tur wi rek yéeme na confession érotique évidemment a priori canal yoonu kenn newu ci c'est une chaîne privée cryptée de surcroît waaye bu ñu fàtte ne entre 18h et 20h xaw ma si c'est toujours le cas waaye à l'époque c'était comme ça canal daf ko daan mais moom lañu ci doon les heures de diffusion en clair c'est-à-dire nga nekk abonné ou pas boo taalee mën nga seetaan créneau boobu la canal doon utiliser pour jàllale musiba bi qui est un film quasi pornographique kon c'est fait exprès ñu songaleen CNRA joxuñu dëgg pour bëgg lu neex Jamra waaye daf ñu jox dëgg sukkandiku ci texte yi nga xam ne ñoo ko sas ngir muy protéger suñu valeur ak di protéger la santé mentale et morale des enfants daal di jox injonction tubaab bu arrogant ne ko na arrêté tubaab bi lànk CNRA ne ko temps yooyu tuddul CNRA mu ngi tuddoon HCA le Haut Conseil de l'audiovisuel président bi yàlla na ko yàlla yërëm mu ngi le professeur Babacar Kébé mu ne ko doo arrêté épisode bu jàll rek amende financière tubaab bi dëgër bopp jàll benn épisode HCA fëgg ko 3 millions d'amende arrêté série bi loolu du ñu wax naan ça n'a pas donné résultat la ba ñu dawalee ba 2015 Kawteef di benn série bu Sen TV daan dawal Kawteef nag du série du film du téléfilm télé-réalité la télé-réalité boo xam ne dañ ko inspiré de la télé-réalité bi daan daw dans la chaîne privée française di RTL 9 télé-réalité boobu ñu daan wax ça va se savoir fa lañ ko inspiré autant ça va se savoir bi daan daw France le scénario était connu d'avance da daan am ay extraits yu génn dans la presse populaire père de famille ak éducateurs yi di ko gis daan ne li day bu dawee Sénégal day bu dawee si télé yi day dina baax ci xale yi dina leen yee ci fànn sangam ak sangam autant Kawteef bu Sénégal le scénario relevait à 90% de l'improvisation et je prends à témoin mon grand frère Pape Faye daan nekk en plein tournage dégg entre actrices ñuy daggantey saaga ndey alors ñuy song ko ànd ak suñu mbokk waa comité de défense des valeurs morales ñoom Ado Mboup ak sëñ Bassirou Mbacké Cheikh Astou Fall CNRA joxe ordre ñu arrêté ko xam nga foofu kenn du mën a wax ne jurul résultat dernier exemple bi ma ci joxe mais y en a beaucoup d'autres mais bëgguma jël tout le temps Walfadjri doon nañ fi dawal benn production boo xam ne tur wi rek àtte na boppam mu ngi tuddoon le business du sexe alors fekk jamono boobu benn as ndaw si ñuy wax madame Nancy Ndiaye moo doon présidente CNRA ba mu jotee plainte bi daf ko ne arrêté mu ne du arrêté mu ne ko épisode bu jàll sanction dal mu dëgër boppa jàllale épisode ñu fëgg ko 5 millions d'amende mu ne du ma fay CNRA daw jëli motard yooyu nekk sûreté urbaine ñoo ñu yóbbu courrier yi pour lettre bi gaaw daal di jël injonction bi jox ko mu ne du ma fay CNRA daw jëli technicien ARTP pour ñu couper signal bi si saa si mu ubbi tiroir am génn chéquier fay xam nga 5 millions yooyu xajoon na feneen loolu jëlul résultat boo leen gisee nag maîtresse d'un homme marié ak infidèle nekk nii di cëppi-cëppi parce que les sanctions du CNRA sont modulées dafa am genre blâme ensuite mise en demeure ensuite sanction financière arrêt de la série alors ñoom mise en demeure lañ leen jox mise en demeure nag boo ko bëggoon comparer dans le droit pénal mën na nekk l'équivalent de ce qu'on appelle le sursis kon nag maîtresse d'un homme marié ak infidèle dañu nekk sursis la muy tekki mooy en cas de récidive sanction yi ma la limal sànq ci ñeneen ñi moom la leen di teg ndax moomuñu nit ñi ndax espace public bi lu ñëpp a bokk la tubaab dafa ne votre liberté s'arrête là où commence celle des autres waaye yow
doo jël la nga moom ba noppi la nga bokk ak ñëpp nga ne naa ko caxat-caxatee wane lu ñaaw wasaare mbon créer buzz am ay nombre de vues ma am xaalis la santé mentale et morale des enfants je m'en fous loolu du yoon xaw ma ku koy seetaan de waaye ñun duñ ko seetaan ndax suñu borom moo santaane jaarale ko ci làmmiñ bu tedd Seydina Mohamed ne taxawaayu jullit bi ginnaaw boo matalee juróomi ponk yi shahadaat waxtu yu juróom weeru koor joxe azaka aji màkk bu la ko sa poos ak sa santé maye dafa ne waajib la ci jullit bi boo gisee lu mbon ñi di ko tasaare wala luy raam te yàq jikko yi wala tilimal malaanu lislaam nee na waajib la maanaam obligation la nga opposé wu ci ñu ne ko ci naka mu ne fi yadihi par l'action su jàppandiwul fi lisaanihi nga wax nga dénoncé nga alerté su jàppandiwul fi xalbihi nga naqarlu ko sa xol ba borom bi xam ne da nga néew doole rek waaye naqarlu nga ko d'ailleurs entre parenthèse ndem si yàlla si Abdou Latif Guèye yàlla na ko yàlla yërëm bi sos Jamra daan na tàmm di kaf sax naan fi xalbihi daal di naqarloo xol ci yoon dañ ko war a bàyyeeg suñu maam yi màgget ba xubidaas waaye ñi desee tuuti doole mën di yéeg ko wàcc xuloo ko poñante na ñuy jëfe fi yadihi ak fi lisaanihi alors kon nag ñoom dañu nekk en sursis ñu ngi leen di seetaan xool ndax ils vont s'améliorer mais qu'est-ce qu'on a constaté temps yi mu di karma bu marodi bi defar karma jeex bi defar kii waaw mais waa d'accord waaye l'infraction est déjà commise mërs nag mërs fan yi moom mërs moom kooku du ñun kooku ay ilimaan ñoo porté woon plainte te bëgguñu wujje woon ak ñoom kii woo leen du woon ñun woon alors des scènes érotiques inadmissibles ba mu jur indignation massive dans les réseaux sociaux ñu daw kon xam na ne ñoo tooñ modifié ko daal di jël version soi-disant bien aseptisée jàllale ko ci télé yi beneen bi nag ñu daal di ko jël jàllale ko ci réseaux sociaux yi boo xoolee tamit infidèle daggi saaga ndey la ñu indi léegi alors léegi nag comme que marché neex na ku la gën a wasaare mbon yaakaar nga ne xëy na moo la gën a yaatu wërsëg am na wàcc bees bu ñëw ci langue gi muy Sky TV ak une production ñu di ko wax néegu sëy gis nga réseaux sociaux yi coow li voilà kon nag moo tax sans compter naturellement Nicolas Déon bu canal Horizon qui a encore récidivé wax naa leen daan bañ ko daanoon le 19 mars 2000 qui a récidivé mais cette fois-ci tout tànk yi lay attaqué de manière lâche daal di génn production mais sous forme de dessin animé di wane góor ak góor ñuy fóonante kon affaire góor jigéen ñu di ko jàngal xale yi voilà les 4 plaintes yoo xam ne bi jébbal nañ ko cette fois-ci à 2 destinataires parce que bu njëkk ba CNRA rek la woon boo gisee ñu dugal ci procureur plainte bi parce que Sénégal dafa renforcer sa législation en matière d'actes qui portent atteinte à nos bonnes mœurs ba muy la loi 2008-11 du 25 janvier 2008 ndax bu ñu fàttali ne loi boobu moo nekk à l'origine de la création de la section spéciale de la cybercriminalité qui est venue renforcer les dispositions de l'article 318 et 324 du code pénal en matière d'outrage aux bonnes mœurs et attentat public à la pudeur public la ñu wax de donc public bu yaboo muy ci télé yi bu yaboo muy ci YouTube bi parce que gis naa ñuy wax ci réseaux sociaux yi naan procureur mënulul dara koo xam ne li ngay def ci YouTube nga ko defee ma leen xëy dem leen rëbës ngeen laaj Assane Diouf ndax la mu def ci télé la ko defee di ci réseaux sociaux yi dem leen ngeen laaj Rangou ndax les séquences pornographiques yi mu doon tourner di ko jaay ay sites pornographiques ndax ci télé la ko defee wala ci réseaux sociaux yi donc nañu xam ne les pouvoirs du procureur sont beaucoup plus étendus ba tax na il est ridicule surtout pour infidèles di dégg seeni yenn responsabilités di intervenir dans les médias naan way dañuy wax naan jigéen jooju di génne silibam am règle xam nga effectivement ñëpp amoon indignation ci loolu ndax ndaw si faram daf ko doon sàkku mu bëgg ko gàntal pour xamal ko ne dama nekk ci période et cetera waaye amul beneen anam bu mu ko gàntale lu dul am ñàkk jom gu dee nii yëkkati mbubaam dugal loxoom ci silibam génn coton bu taq rip ak deret pour wan ko ne dafa nekk en règle mais da ngay dem dans les séries américaines les plus extrêmes
mësuñu atteindre ce niveau de dégradation de l'image de la femme ndax ñoom dañu respecter jigéen kon séquence boobu séquence buy toroxal jigéen la waaye lan la ñu tontu non séquence boobu dawul ci kii de télé yi version infidèle bi daw ci YouTube rek la c'est encore plus grave parce que YouTube dafa am une portée planétaire boo xam ni kii amu ko une portée planétaire boo xam ne kii amu ko les télé classiques alors par conséquent loolu ku ko def ne maa ngi def samay ñaawteef maa ngi di wasaare samay mbon waaye ci YouTube laa ko defee taxul nga rëcc procureur parce que procureur wax naa ko sànq ses pouvoirs sont beaucoup plus étendus yéen presse bi ki ngeen faral di tudde l'insulteur public numéro 1 yooyu mu def ba lii nattu bii ko dal fekk ko ci te ñu ngi ñaan yàlla féexal ko ndax yàgg na fa 7 mois defu ko ci télé ci réseaux sociaux yi la ko defee texte yaa ngi fi kenn abrogé gu ko voilà bref ñu ngi déglu autorité yooyu ndax dëkk bi dañu ko bokk ñun ñëpp kenn amul droit ay lobby financier làqatu sa ginnaaw nga ne kon je me crois tout permis danaa wasaare mbon danaa tasaare ngóor jigéen danaa def la promotion de njaaloo wane ne njaaloo am jëkkër am ñetti far aayul danaa ko def dara duma ci fekk pourvu que ma am ay nombre de vues par conséquent mu attirer ay annonceurs ma am ci xaalis c'est lâche. Il faut penser à la préservation de nos valeurs il faut penser à la santé morale mentale et morale des enfants comme que seen yoon ci loolu ñun suñu yoon a ngi ci nag moo tax nag en tant que père de famille en tant que comment dirais-je consommateur ñu daal di taxaw temm nag défendre suñu valeur ak lu ñu ci fekk rek góobe ko alors kon nag loolu daal moo doon message bi nga xam ne la ñu newoon dinañ leen ko eggee di dellu rek di gërëm waa inforewmi.com ci seen constance parce que yéen itam ay lanceur d'alerte ngeen fu actualité lëmbee réew mi rek ngeen jóg seen bagage yëpp daal di dem riir wuti ña nga xam ne yaakaar ngeen ne ñàkkul ñu am ci xalaat loolu leen fi indi tey maa ngi leen ci gërëm di leen ci remercier yal na yàlla dëgëral seen taxawaay yal nañu yàlla daxal seytaane ci réew mi yal na yàlla ci 2020 bii di jeex at moomu na yóbbaale mbas mi ba fu mu xam na fa jëmeek moom suñu kilifa diine yi yal na yàlla yokk seen kàttan ci wér-gu-yaram saxal leen ci kanamu njaboot gi ba mu yàgg lool yal na yàlla def jàmm ci réew mi te làqal ñu Sénégal fu yàq yeggul wa salaamu aleykum wa rahmatullah